maaleykum mbokk yi tey jii si altine ji fête baykat yi ñu ngi di noppalu ndeysaan tey jii dañ leen a bëgg limal ñi nga xam ne si nii duñ sangu si yooyu noonu espoir am na si 7 puissance am si 5 jàppoo am si 6 jeune talent am si 4 petit buzz am si fukk waaye am na si ñoo xam ne si ne nag ñoo si raw muy président di Baye Diaw adjoint di Abass Sall si ñooñu nag tey jii si altine gi si ngoon si 5 heures bu jotee dañ leen a bëgg a jàppee ak saabu dugal si sang leen bañ set wécc waaw wasalaam loolu nañ leen bëggoon a jottali wasalaam waaw ak lu ñu mën a nëbal du leen tere dem tool te tool yi dana booy wasalaam. ministère de la Nouvelle et le Set tey moo leen doon jàllaleel yooyu xibaar yi mbokk yi ñun ñëpp ñoo ko déggandoo nee na ñi nga xam si ne duñ sangu nee na 5 heures altine 5 heures si ngoon nee na dina leen indil saabu yeeg jàmpa yi ci ñuy ñàkk a pour ñu dul sangu wasalaam mbokk yi ñoo ko déggandoo.